ta ta ta. Ça fait une belle réponse de fiable. Qu'est-ce que c'est? Waouh! Salaamaaleykum. yaa ngi naan la kat. Fall. Hey Pa Assane nag dinaa la nuyu. Ah mais baal ma. Hey Pa Assane. baal ma faut pas dire ça. mais Fall. Damal ma. Ah maman. Papa Assane ci loo ne. Fall Ndiaga yaram. Waaw noo mu mënee bàyyi nii. Mais écoute, on était en France, on voulait quelque chose pour notre vie, mais après on tubaab nag. Mais écoute, Mandala nga dara. beaucoup de choses. Alors là, beaucoup de choses. Non seulement il fallait que me dise, il fallait que me lave des questions. Badiane. Mon mas, mais Sama maas. notre Massam, il était dans des problèmes, je sais, hein, il était up, down, etc. Il m'a dit que maintenant le travail s'apprend. Ah yàgg na sotti. Mais je croyais pas. Maas du waxantu. Comme nee na la ça va rek ça va. Moi, j'ai besoin de lui. Jeex na. Et puis, il faut qu'il n'y ait que partenariat. Et puis, tu sais, si on parle d'intérêt, moi, j'en ai pas besoin. Moi, j'ai de l'argent. Ah non, moi, j'en ai tellement, parfois, ça me gave. Ah na fekk ci yow fekk ci man nag. J'ai de l'argent te gisuma ci dara. Je suis habillé sans le marque. Et où la marque? Ah. Pas de marque. Beaucoup d'argent. Maman, qui... Nuru nga xaalis de xaw ma am nga kaam déet mais nuru. Ça sent quoi? Ça Maman, tu sais quoi? Dama koy jege. neex la def Dama nag. koy jege. Mais femme, su ma koy yéegee lu femme. Fama ngay sëy wa. C'est... Ah day sëy. Jëkkër la yow. Ak yow tam loo bëgg. Yow nag am nga soxna mbaa. Non, pas encore. Pas encore. Non, mais... Ah yow lee tax xamoo li xew nag. On se cherche, on est... bi jot xamoo ko. Miss. Pare. Ah. Waaye pare gu fi. Su du mën a bàyyi na dem. Doo ma bàyyi ma dem danga may jàpp ñu dem. Fama bébé bi déw mu ngi nelaw mun ma ko fi bàyyi te vraiment man dama sonn bàyyi ma bàyyi la nga dem rek. Miss lan ngay liggéey ba sonn ba pare bidéew démb da nga ko diggoon ni da nga fay ñëw te moom premier jour kon xanaa tey di nga ànd ak man. Mais elle comprendra man dama yor bébé. non elle ne comprend pas parce que daf ni mën naa la accompagner tey nga ñëw bu ma la fi bàyyi. s'il vous plaît non t'inquiète maa ngi toog fii xaar la bébé bidéew jox na ko ma kàngoo ko dégg nga solo nii maquillage bi yaa ngi rafet xëppool sa grand boobu ñu dem. Fama boo toogee fii dañuy xaar ba xaati de demal rek man bidéo après dinaa ko woo dinaa ko expliquer mais dama sonn Fama mënuma dem. joxatoo ma respect Miss. non da nga teggi respect parce que dama la daan wax rek nga exister xanaa du ma sa awa yaay pour dire vrai rek kontaan ak ñi nga sañ seen yëpp doo kontaan. non bi sama mokk kontaan ma sa xel bu dellu see nga dam ma de demal rek. baax sa xel ne Comme le Malako. Là, je suis revenu avec mes idées et avec l'argent de côté. De mon boulot, qu'on fasse un business. Et j'ai vu que ce business, ça marche. On prend tout, nous devons ensemble. Comme des frères. d'accord am T'es à caractère. même problème léegi parce que xam nga rek man wax dëgg fa yàlla mënu ma jël benn décision. waxtaan ma si ak sama jabar. Mas, attends, c'est toi le kilifa ou c'est elle la kilifa? mais man maay kilifa gi. Mais après tout, le dernier mot, ça te revient. oui c'est que yow ba léegi mënoo comprendre yow célibataire nga yow mënoo comprendre. mais Il n'y a pas de Céline ni de marié. Oui, man. C'est une question de responsabilité. Dis moi, man, ce genre, je te comprends pas. Tu es moi, je suis pas un homme qui dit des rêves, des pointages. Gourou, de célibataire mënoo comprendre. Oh, mais c'est pas grave. Prends le drink. Donne-lui ça. Salaamaaleykum. maaleykum salaam. Mais ça, c'est vidéo. Mais tu l'en es. Ça va maa ngi. Oh là là, ma petite fille. Maintenant. Elle est grande, mais bien sûr. Tu vas bien? Elle est très belle. macha allah. Oh là là, oui, moi. Jang bu baax. Boo amee moyen bu baax. Je t'amène à Paris. ah Tu veux bien? oui bien sûr. Jàngal bu baax de. Comme ça, boo màggee tu vas être comme ta maman. Intelligente et belle. Ok oui. Tout le monde adore la vidéo. Ça va? Ça va bien. nga sama ñëw bi Sénégal du yomb ah non loo togguma lekk ko. Ah non loo togguma lekk ko vidéo. Magnifique, elle est très gentille. macha Ça va. allah ça va merci. Macha Allah. maa ngi dem ci. Y a pas de souci vidéo. Yàlla boo am wujju. Amiin. Bonsoir chérie. Bonsoir bébé. Ça va? Ça va et toi? Ça va bien. sonn naa waaye. man kay ci yoon Oh. encore gën a laa jàpp tey. non yow xam nga ne man dama ñeme koor. yow xam nga loolu. waaw xiif rek moo tax nga sonn. Coono laa du xiif. merci beaucoup. Adi Fama.
Fama dem na kër Biddew. c'est pas possible ni Fama nii la bëgg a dundee quoi ah c'est tout Fama. mais est-ce que li mu def nii yow ñeme nga ko def. bii man tamit. man dinaa génn sans sa accord. waaw mais kon moom lu tax muy def lool fan la ko teg. xelam foofu la toll rek danga koy comprendre. loolu jarul coow. en tout cas malaaka yaa ngi koy rëbb de parce que sa borom kër am na nooy dundee ak moom malaaka yi dañ lay rëbb te boo ci deewee sawara nga jëm de. ah déet. say yëfu yàlla la say du fo mais dañuy jàpp jëkkër miin la ba pare ci miineel gi lañ lay yeb daa juum. miin sa jëkkër ba faf ko yeb pour lan baal ko. wuy ma baal ko sa àq xajul ci moom. man ku ma xamul ma xam sama bopp chéri préparé ñu dem kër Biddew bébé man dama sonn en plus bébé Biddew mu ngi nelaw bu fa dëgg neex loolu du problème man mun na xoolal loolu du problème chéri wuy ma jógal rek kàddu toi jógal rek jógal man mënuma la bañ a dara. kaa ñu dem maa lay xoolal maa lay seetal loo son nañ dem sa armoire loolu na neex. nañ dem sa armoire maa lay seetal loo son Biddew ci biir waañam. Yaay. noo def. Ça va sant yàlla. mu ni tey bi ran la looy togg. ceebu naar. ceebu naar. bu bari yàpp. na yàpp bi ëpp ceeb bi. amul benn problème. sañ yow de. macha allah ah man yow la ci yow laay xool yow rek laay xool. Assane yaa ngi fàttaliku bi nga nekkee xale ak nga mënoon daw fàtte nga bi la booy bi doon tàcc ji bi nga nekkee xale. Toi, bàyyi di fàttaliku. Faasante yaa rawoon xaw ma Yvonne Porce xaw ma. Usain Bolt. dégg nga wax ji neex ji. na mën naa la nag. Maanaam. yaa ngi si jaar. Moi, dès que je suis arrivé, maman a fait un film là quand il fait je me suis dit, bon, écoute, ça tombe bien, t'as le Jigen Sale. Je me dis, c'est quelque chose de bien. Et puis ça se voit que t'es galère. ah bon. T'as changé, ouais. damaa jéego rek. Mais après tout, bon, on peut pas faire à son destin. Et puis ça se voit que c'est des que le monde est top à top. waaw. C'est takai, taxé or, c'est. merci. Hein? merci. Puis les sol OG, là, ça se voit, c'est. J'adore ça. Ojaala de du oji de. Faasante yow doo changé. Mais dis-moi, lui, il est plutôt jeune ou c'est un vieux? moom demi-part la. Demi-pas. Genre quarantaine, 50. juróom na 50 defe naa mu ngi 50-50. Ah ouais, ah waaw mu ouais. ngi jëm mag de. xam ni ma magee dafa bari. Ah, ok. Ah, mais écoute, amour, âge. Quoi. Ah, quoi. demi-part. Pas de ça. ma dégg ma dara. Bon, les mortels, qui c'est le qui? ko la tike waxoon. Franchement. ma dara. Ça, j'ai beaucoup aimé. Ça va. Waalaikum salam. Ça va, monsieur, tu vas bien? Ça va? Ça va, ça va, ça va. Ah, Ça va? Faasante. Oui. Ah, Ah, ok, d'accord, d'accord. Tu vas bien? ça va bien. Ça va, ça va, ça va. yéen a ngi ci jàmm. ça va yéen a ngi Ça si va jàmm. Bien, ça va. Miss Action. ah mère. na ngeen def. yaa ngi ci jàmm. yaay ça va. noo def. yaa ngi si jàmm. ay yéen seen ñëw bi wér na de ana bébé bu ngeen ko nag. yii bébé de yóbbu naa ko sama kër yaay. dafa capricieuse yii di teew rek. mais mère wuyu ma sañ-saga nag de. ñëw nañu kay faam. ah def nga da nga daan def.
Vidéo sama tànk. Ma chérie. Oui. Moom bëggoon ñu waxtaan. Ok. Ba jàmm. Si xam nga man. Jàmm rek laa lay doyee. Comme que ni bien muy dégg ma lay wax ne dama war def prêt bancaire. Bu bële may na ko ci démarche yi mais nag yàlla ñëw na. Paasan. noonu moo ñëw pare pour ma moom associé liggéey. réfléchir nga ci bu baax. mais bien sûr yow déjà maa bëgg def prêt Paasan ñëw indi xaalis gu bari ñoo noonu bëgg ñu liggéey moo tax xam nga ne balaa ma def dara mu ñëw ma waxtaan ci ak yow ne sama conseillère de. yow xam nga bu baax Paa Assane moo mel nooskat la su ma sañoon nag doo ci dugg bul yàkkamti. mais mon amour ma yàkkamtu ma li wokkati bu daje gëstu la. xam nga ni bu baax ni xaalis day yàq diggante réfléchir ci bu baax. man daa ko gën a bàyyi xel. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maaman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna ñaaw bi de ñëw na. maa la ko wax. bu ñëwee xel yi dal. merci. Mais vraiment, ce madame Riffon, j'avais faim. merci. Ah, c'est une belle étoile comme ça. merci beaucoup. allez bon appétit. Allez, bon appétit. Darianya. Maman, ma laxas la. yow danga maa mën a laxas. may ma la fas paas. Non, yow, ma faar la, elle change tout ça. Je pense que c'est pas, je pense que c'est bon. Allez, vas-y, merci. Dan ma bëgg la ci faar. Ta-ta-ra-ra.